Mais bon, après fini, en même temps, à mon un mois. Pour me préparer, je suis là. Je me sens bien. Bon, là, mon espoir est le même. Pourquoi pas?
le premier yal dama may ndam quoi inshallah rabbi wa man lool la gëm quoi bok ngeen ñaari adversaire yeen ñaar quel qui dang ko daan mom mu ñew daan ko muy digëntem ak sa digënté ak sos da nga daan sos deux fois mom mu ñew capoter sos nga dajé ak boy sey daan boy sey mom mu dajé ak ki nga xamanteni moy boy sey daan ko lolu ban jangat nga ci ma amul jangat lambre rek beure la rek amul jangat amul jangat no bokku ñu bay adversaire di beure ñi dañi daan ñi ñe daan ñele amul ben problème mon xoluma ci lolu limay xol moy mon suma yewo suma nelaw lepp ma ngi xol adversaire mo jëm le premier ci la nek ci la focus quoi mais depuis 2013 papa amul victoire wa 2013 légui ñaar wara def sa première sortie wa 2013 ak légui nak yag na mais deux combats kessé la ci beure deux combats kessé la ci beure wax deug yalla Yow yaang ci affaire rek ñu lay wo di wote président AIC yépp zone 8B zone 8C moy grand ñi ma ngi wo ñepp président AIC yi di wo ñaari président ñu ter ginaaw promoteur bi lokoy wax ak supporter say supporter mo xam supporteru cité la nga lancé ci ben message parce que tay amna luñu gis te itam li ram ci ñaag bi la jëm bu féké mën nga ci wax wa ku nekk lay demone ba soxé ku nekk xamné lamb demone ba soxé te ñun ñepp amuñu lu lamb amuñu lu lamb na gaay ñew rek gëna civiliser am yarak teggine ku ñew lamb solo bo solo ay civiliser rek gaay ci an lamb jappal seen ay mbeur lolu am solo quoi leen amul solo papa ñu ngi lay jaajeufal di jaajeufal ñep di jaajeufal presse yep jaajeufal presse bi jaajeufal sama écrit yep han bayiwul kenn ku lim di nga joom ñi ngi bigeup ñep yalla yalla defal ñep jaam jaajeuf merci jerejeuf okay papa bay okay di gërem aussi tamit borom place bi grand moustapha ba mu ñew yaatal fi bañ fi mëna entrer ñi ngi koy jaajeufal lu bare bare jerejeuf Amen. Papa na